jaa ngeen jëf waay mbokk yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bëgg lu baax yéen jigéen ñi nga xamante ne nii bëgg ngeen seen néegi sëy daal di neex lool dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra waa seen boutique Touba Xayra ñoom nag ñi ngi fii ci Fatick daal di dox nag lépp loo xamante ne nii yitey jigéen la yéen itam góor ñi waa seen boutique Touba Xayra fàttewuñ leen ñi ngi fay jaay ay parfum yu am solo ay parfum yu am classe parfum yoo xamante ne nii boo ko diwee sa yaram nga daal di kontaan lool koo jege mu daal di kontaan ndax nag xet gu neex parfum Julka bi nga xamante ne ni mbokk yi dañ ko jël parfum tutu parfum chambre bu neex Nova chambre am na fa ak ID parfum oud am na fa yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor ci lu jëm ci wàllum saafara yi dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra am nañ fa nag ay parfum yoo xamante ne nii day jëm ci saafara parfum bi nga xamante ne nii wër nga ko fu nekk muy Saïf Islam parfum silsilatul Ahma moom itam parfum buy jëm ci saafara la Kiki 44 ana ñu ko doon laajte Jafrana ana ñu ko doon laajte parfum sultan am na fa Sikki original la ñuy jaay parfum Zaka original parfum bi nga xamante ne nii nag moom mooy neexal sëyu jigéen ñi parfum lalaale booy lal da nga koy lalaale ci sa lal alaaji daal di frano ree ba bët set ànd électrique ñoom amee nañ ko fa jël ko rek branché ko ci sa courant mu daal di génne xet gu neex a neex ci sa biir néeg charbon importé chicha nak jida cuuraay gi nga xamante ne nii ñu ngi ko dippee la diva am na fa waaye itam bi ci gën a am solo moom mooy didigee bëriŋ sa barigo demal ci waa seen boutique Touba Xayra lépp loo fa soxla loo xamante ne nii ci xet gu neex boo fa demee daal di kontaan yu saf sàpp yu neex original la ñuy jaay te ñaari boutique yi benn bi mu ngi ci centre commercial Fadiguène ci arrêt Charette beneen boutique bi mi ngi nekk ci rue Aline Badara Mbeng boo ñëwee ba ci atelier Zal Diallo boo xoolee nag boutique bi moom moo jàkkaarloo ak ñoom produit yi baax ba ñu baax Moussa Gueye et frère nag seen numéro téléphone mi ngi toll ci 77 812 43 01 wala nga woo leen ci 77 358 20 64 wala 78 164 96 20 Moussa Gueye et frère daal sëy bu neex sa alaaji daal di kontaan. seen boutique cuuraay Touba Xayra ñoo leen di may seen kooru Kër Wolof Njaay. yow xam nga woon na ñun démb yaa man wóoruma de ay bibi Adja ka kañ ngay màgg sama bëggul loolu yaa man maa bañ saa xam nga ni ñuy def am na mbir bu def dama gaaw bu teel nga denc gaaw la papa ñëw mu neexul affaire waaw man lan laa dégg noonu taxawal bul xam taxawal lii la na Adja juum wuy ma kii yow ma yow yaa ma yow yow xanaa xamoon ci weeru koor dañ nekk kii amul ngant toll na ni yow waxoon naa la ne la ni nga yaroo baax mën a liggéey jàngale ko sa doom yi ponkal bu toll ni nga toll ni yaay weeru koor muy nekk xam nga naa loolu amul sama kër d'ailleurs wóor ma képp ku nekk ci kër gi mu fekk ma ci saal bi ñaari baat rek laa amul may wax ak yéen wa Aline moo ñaay coof lewal e wuñe sama nijaay papa lu wootee dina dee ay alaaji moom jaay ceeb alaaji naka yi ñoo ngi sant ba yaa ngi am jàmm naka ngelaw leeg tàngoor man de marché central laa jóge nii waaw benn policier forom bu wadal fa 300 000 alaaji dëkk bi dëgër na de maire di ko xëccoo ba ñaari maire mujjee ñàkk seen bakkan alaaji digg ndégaale alaaji ci weeru koor lañ nekk li sutura rek alaaji xale yaa ngi toog ah kon baax na gannaaw ci weeru koor lañ nekk li waraloon woote bi nag kii moom sama doom la mooy coor kee di xaritam xalit moom duñu ko présenté kenn moom mooy sa rakk du sama goro sax man rakk la ci man sama doom aji kii nag mooy alaaji biram di sama xarit di sama rakk di sama lépp dafa am lu am nag ci kër gi sama doom jii di Ayda dama ko fekk ci biti muy laaj yaayam ndékki sama kër nag ndékki amu fi mbaxali saalum amu fi ay daxin amu fi weeru koor lañu nekk dama bëgg mu leer képp ku amul ngànt da ngay wóor soo wóorul nag danaa ko diggaar ak yow
alaaji bii nga xam ne mooy alaaji biram nag moom laay dénk loolu dégg wuy ma nag ma toppatool kër gi saytul ma xale yi di leen xool képp ku ci wóorul nga wax ma dégg nga bàyyi naa ko ci solo jërëjëf alaaji tubaarkalla macha allah suma xaale xëy na muus su xewlee kon dawtulee ji ndax alaaji da nga def la la war te tubaarkalla macha allah olof moo ne yaa fi mën te saa soo xeexee ñu ne la say daal dañ lay jëy waaye mënoo alaaji li nga def nii waroon nga koo yàgg def ndax soo jëlee alaaji biram ñaar mi ci jalo xorom si jël situation kër gi dénk ko ak moom ni mu amee fula ak fayda ak ni mu gëmee yàlla non ay alaaji ma waaye def nga li nga waroon def nag waxatuma ak yow mais xale laay waxal na ngeen ma dégg yow mag bu ñàkk fayda ga déglu sa mbaxana yow déglu wéeroo yow moom doxaan ba te booy nag et puis kaa leen ma wax leen kër gi weeru koor bi dañ fii bañ mbaxal surtout mbaxal mu tooy bu am diwtiir dama ko ciy bañ alaaji nay leer c'est bon alaaji dama koy bañ ci weeru koor gi alaaji c'est bon bugguma ko même mburoog beurre alaaji bugguma ko fi alaaji mburoog chocolat bugguma ko fi alaaji fonde ruy lépp na dog te képp ko fi lekk nag gi ñaa ko ci alaaji moon njaay ceeb mi ma yaakaar alaaji suma bakkan bi laa lay jaay wala nga jaam yéen qu'est-ce qui se passe waaye yéen alaaji jërëjëf maa ngi ñëw loolu nga fi wax kon yaakaar naa ne yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax déglu leen yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax acca waxtaan wi jeex na loolu dong laa leen doon doy ki nga yow bu ma la gisee da nga war a waxoo duma ci wax ta doom ji nga war a wax waaw baax na Adja Ndoura Waly Bergane waxtaan wi jeex na léegi nag xam nga nu ñuy def weeru koor nag daa mel ni daa commencé xaaral ma tànn fii tuuti waxtu tisbaar yu jot ma dem nañu waaw kay ma dallu ko tuuti alhamdulillahi rabbil alamin. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. waa nijaay mburu ma dencoon fooy te Adja néew mburu ba ñu dencoon bu Adja doon lekk noonu mburu fekkatuma ko fa te Adja jàngi na xam nga nu ñuy def doxal wool ma sa nijaay biram na ma fekk fii léegi laa ilaha illallah cin faqul bënul yax ba ja nekkoon ne may wool ma biram rek bu ñëwee fii moom laa dénkoon sama kër dana ma wax kan moo lekk mburu mi ngi ñëw lii de musuma koo gis man mburu ma ne mes alaaji soo ñuy woo tey ñu woo ndànk alaaji maa ngi woon ci ay biir nelo alaaji wóor bi dafa wéeti nii ngay ne la alaaji nag tamit waaye alaaji nag toog alaaji wax ji jërul guddal kër gi yow laa ko dénk Ndoura dafa ñëw léegi ne ma mburu moom joxoon Ayda nekkatu fa te Ayda jàngi na cin fëqul bënul yax ba ca nekkoon kenn gisatu ko ana ñu doon togg yéen a nekk ci kër gi te yow laa ko dénkoon wool xale yi léegi ñu wax ma ko lekk mburu bi ma xam kan moo fi wóorul gaawal alaaji na sa xol seet waaw kay loolu rek la am lu ma lay wax tey la ñuy xam ne dof ndey du bandi aala yaa mu ngi jeex tey Adja ko jógal oyma sa doom yi soi-disant doom kon mënu ma nelaw ba yeew benn xale du ma frége mënu ma ko nekk ci weeru koor soit xale yaa waroon jóg ci ñoom alaaji de lii yaru xale la yow la ma la dénkoon defoo ko de dinaa xool jënti boo ko defoon mburu mi duñ ko lekk te kenn xamul ku ko lekk baax ante kër goo xam ne woote ma ne kaa moo fi am te kaa bi jar na woote yéen seen ci ñun niin yi alaaji maa ko ñaan yéen da ngeen a woo alaaji maa la ko ñaan alaaji wóor ngeen yéen lijjanti ko jërëjëf boy na gaaw amul temps mburu mi yàbbi leen ko mburu mi da ngeen sàcc boy giñ naa ko ci alaaji moon njaay ceeb mi ma yaakaar mburu mi su génn yéen ñaar seen baxali laa boo jóg leen boy jugal boy gis ngeen ko man ëppulal ma doole gënoo leen ma pare gis nga barka alaaji moon njaay ceeb li ngeen di def nii booy xola saf ma booy génn leen mburu mi ban mburu mburu maa feeñ na papa lii lan la lii de sama nijaay subhanallah chaque jour nga teg ñu gàtt baax na dem leen alaaji lii de mooy li ma doon wax weer nga sa bopp te kanamu gone yi